yaa ngi dégg. dañoo fay ay nit dugal leen ci ay kaar yóbbu ba pare jox leen 1000 francs. jox leen 1000 francs ak sandwich ak jus. ba pare nee naa leen boobu ba léegi kenn wanu ma ko de. guichet. wax naa ko keroog fii nañu woon guichet. guichet nit ñi di dagg bii. nañ ñu ko wan. ak ku am suus. waaw surtout suus bi. waaw xanaa boo amee bii dagg 1000 francs si. boo pour la première fois meeting. am nga koy jox bii koy jox bii. waaw mais xanaa suus ba. di nga ko denc pour talon bi pour la postérité. waaw. ba pare challenger ko. voilà. challenger leen photo yi suus yi. challenger leen ko wan leen ñu fi ñu rang. pour ne di fay bu ngeen ko wanee. bu ngeen ko wanee. ñun ñëw fi excusé wu. ma jàpp leen ni yéen a fi mën. ñooñu sax ñu ñëw fi sax excusé yéen a ko dama leen di votel. dama leen di votel boog mu léegi. depuis 6 ans ñu ngi fi depuis 6 ans ñu ngi fi vraiment xam nga Ousmane bu wootee ñëppay daal ñëw quoi mais gis nga fii erreur bi dañu affaire organisation moo ko def maanaam ñu jaay tigé yi mais jamono bi embouteillage moo fi am waaw ñiy jaay sax mënatuñoo téye nit ñi merci beaucoup xam embouteillage la moo ko war waaw maanaam gisee yi lañ woon dem gisee nekk ci buntu stade bi lañ war dem toog fa jaay fa tigé avant ngay dugg nga am tigé mais xam naa demale affaire bi doxul ñu daw ñëw waaw moo tax fee doxul ñu daw ñëw gis nga parce que instant bi nit ñi leen ëpp doole waaw mais sooy daa mel da ngaa jékku de heure bi 15 heures desal lu bari dafa mel ni Aliou jamono bi ñi jaay billet sax am nañ problème parce que mënatuñoo contrôler billet yi Aliou Badara oui gars yi mënatuñoo contrôler billet yi mais tamit dégg naa aussi techniciens yi 2 ans mënatuñoo contrôler internautes yi ma ne dañoo nekk di buuxat même ñu yor micro yi sax mënatuñoo téye suñu bopp merci ndax waa Ousmane Sonko yi dañoo war naa mën ndeysaan may ba dina ma rey rek on peut pas mënuñu dugg parce que je crois pas dinañ mën a dugg si biir parce que ñen ba ñu gérer loolu ba pare sinon ñu koy jaxase parce que boo xoolee pour ñu dugg fii day xaw a mënatuñoo contrôler yëf yi dafa mel ni jamono bi mënatuñoo contrôler affaire bi waa kër Ousmane Sonko yi song nañu njaaykat bi gars yi mënatuñoo joxe ticket embouteillage am na maa ngi doog a gis embouteillage boo xam ni kenn demul kenn digul lii pro rek ko am mais lii ba jàmm la te am na ñoo xam ne ñoom départ guñ sax waaw mais ñun duñ dugg wax leen ñu toog ñun duñ dugg fi fees na wax leen ñu toog nee leen ñu toog nga lañ may gis nii nag ay duul rek laa mën saa baay ay duul a ko rey jaak